waaw xam nga Bamba politique c'est normal parce que fii politique yatu dof la boo ko deful sax ñu yëkkati yat bi dóor la ko mais dafa am loo xamante ne nii gor sa wax ja suñ ne lii ñuy def c'est apolitique politique de développement la ñuy def nekkul ne dañ ko bëgg a yàq bëgg koo defar moo tax ndax politique ku nekk da ngay far fële kon boo ko dugalee ci association wala mouvement mun nga yàq après affaire bi parce que association yi fi yàqu yëpp looloo ko yàq dañuy dem bu politique jot ñu bëgg a politiser affaire bi léegi nag képp koo xamante ne nii association am na nga bokk ci bëgg di ko politiser yàlla xam ne nit ñi nelawuñu képp lu waay def xam nañ lan moo tax nga def ko kon ku nekk rek na nga sàmm sa kàddu 100% Jaxaay Parcelles Communes c'est apolitique politique de développement lay def nañ ko virer foofu collectif focus zéro inondation c'est apolitique politique de développement lay def social nañ ko viser foofu mais soo bëggee lépp loo xamante ne nii focus bi liggéey na ko comprendre nga wala 100% bi liggéey na ko yow nga politiser ko dem di ci bind affaire de politique xam nga loolu tamit yaa ngi koy politiquer comprendre nga wala nit ñi dugg ci groupe bi li tax yow nga ànd ak nit ñi lan moo tax nga ànd ak ñoom da nga leen woo ci kaay leen ñu liggéey jaxaay mais waxoo leen kaay leen ñu politique léegi soo leen woowee ci kaay leen ñu liggéey jaxaay ñu dem ba ci biir yow nga jël nit ñooñu dugal leen ci mouvement politique boobu déjà yow yaa ngi bàyyi sa kàddu xanaa xamoo gis nga booy noppi alalu yàlla la mais gis nga wax ak xam nga wor du yëfu leader comprendre nga man nag booy mun naa ne cell bañ a wax dara mais xoolal lépp laa xam parce que nee nañ l'argent ne fait pas l'homme c'est la dignité qui fait l'homme te le séjour d'un tronc d'arbre dans l'eau loolu ne peut pas le transformer en crocodile bant garab ci ndox àddina du neex ba mu wëlbatiku doon jësit li ma nekkoon démb jusqu'à présent loolu laa nekk te ci Sénégal laay wax amul fépp fooy dem te xamuñu ma fa man te lii rek lañ ma xamee kon man kenn du ma génnee wala nga defloo ma loo xamante ne nii nàmp ma ko wala doxul ci sama deret man deretu gor mooy daw sama yaram sa diggante li nga xam ne mooy politiciens yi nekk jaxaay bëggoon nañoo xam sa diggante politique parce que El Hadj su ma juumul moom moo nekk El Hadj national ñëpp la sikk ak jàmm bëggoon nañoo xam loolu noo def ba am ko man nag loolu boo gisee ma am ko man mooy man kenn tënku ma fenn man même su may ànd ak yow dinaa la won ne man yow laay àndal mais doo ma tere ma dem di xaritoo keneen ak keneen jamais parce que xam nga ndax lan yow su ma ànd ak yow nga nekk sama leader nga ne ma bul ànd ak kële bul jege kële bul def na la kële te yow bi ma wax loolu yow kee fu mu la romb nuyu la jàmm ngeen séq imaginel nit ñi nañu yeewu koy àndal ci politique àndal ak moom ci politique mais bu mu la xañ say nit man je suis populaire ku ma neex lay àndal ku ma woo sa événement damay lay demal mais li ne sama xol man maa xam te du ma tricher su ma ànd ak yow rek yow laa àndal lépp lu ñuy def ci affaire de politique su may défendre yow laay défendre parce que yow laay àndal mais après politique day jeex te man ñëpp laa seq ak jàmm muy leader yi fi nekk yëpp laa seqal jàmm ak salaam. sa diggante ak Ibrahima Ndiaye bëgg naa nga wax ma ci. waaw Ibrahima Ndiaye moom li ñu boole li gën a tax nag ma fonk ko xam nga lan la. daf ma respecté man nit soo ma respecté rek yaa ma moom. parce que man du ma ñëw ba ñaan la dërëm man du ma la ñaan 100 francs du ma la ko ñaan. mais li nga xamante ne nii mooy kaddu sama kaddu laa am su may wax da nga may déglu man loolu mooy sama ànd ak Ibrahima Ndiaye ba pare mu fonk ma lool lu muy def dina ma ne El Hadj lii kat nii ak nii comprendre nga parce que loolu cër la quoi looloo tax ma fonk ko comprendre nga en plus tamit mu lépp loo xamante ne nii pour mu satisfaire la mu ngi koy def bi mu xamee ne damaa bëgg a dem Côte d'Ivoire daf moom daggal ticket daf ko lijjanti comprendre nga bi ñu ñëwee fii diggante boobu ñoom avant ñuy wàcc wutal na ma poste comprendre nga est-ce que comprendre nga kon man du ma sakk jëf ah dëgg la nag doon naa njëkk a ànd ak président Birama Niang moom laa la bëgg a laaj ku ne si Ibrahima fa naa laaj si Birama comprendre nga Ibrahima loolu coloré boobu moo tax ñu ànd ba léegi élection yi passé sax moom laa jàppale loolu la quoi respect bi ma jox rek moo tax fu mu ma woo parfois nag dañuy xëccante man ak moom parce que man bëgguma ku may informer damaa bëgg ku may impliqué mais doo dem teg sa yow nga teg sa schéma ba pare
ñëw di ma doog a wax jour nangam nangam te ba ngay teg sa chemin fekkeewu ma ñii laay def croiser les bras man da nga ma ci impliqué ma ñëw liggéey ci loo xamante ne nii day kawe sa njort mais soo ma informé ni information bi toll rek noonu laay toll ci yow noonu laa mel quoi. sa digganteeg Birama Niang aussi. sama digganteeg Birama Niang nag Birama Niang ku baax a baax la Birama Niang mun naa ne man ak moom kóllëre gi ñu séquma ko sax Ibrahima Ndiaye sax xam na loolu te moom it Ibrahima Ndiaye daf ma naan bu kenn tax nga bàyyi sa nitu démb ma ne ko man mbindeef mënul tax ma bàyyi sama nitu démb mais Birama tey su ma demee bay politique Birama moo tax ma politique li tax ma wax la ko parce que man boo xoolee 2008 maa fi njëkk a politique fii indi fi ñoom sénatrice Ndeye Khady Diop di ànd ak Ablaye Balde comprendre nga UCS Union centriste du Sénégal ñu tuddee ma làmb fii ma def fi lu rëy Alsane Ngom yàlla na ko yàlla yërëm bi nekk Ravin bi mu bëggee jaxaay département bi bokk Kër Massar bi mu ñëwee fii di ko dox ñun la woowoon man boobu maa nekkoon président fans club Baye Mandiaye bi nekk ci écurie Balla Gaye comprendre nga ma nekk ci yooyu yëpp di ko dox kon xam nga loolu yàgg na mais dama dem ba ci biir xam ne politique fii munu fi dox parce que nit ñi dañuy toog ak yow wax ak yow li ñuy wax ak yow ba pare jour élection jot ñu war la bokkut ak ki nga xamante ne nii xam nga carrément ne kii àndut ak yow comprendre nga boobu ba léegi nag ma demoon ma bàyyi fi yooyu yëpp dem Nouadhibou chaque tabaski rek laa doon ñëw tabaski ak sama famille delluwaat doon job ci géej gi quoi bi ma ñëwaatee def retour nag bi ma ñëwee ci laay doog a sax dégg turu Birama Niang fekk caat moo ñëw ba si ñun nañu Birama Niang de day def benn genre caravane boobu li ma lay wax ni yàgg na 2019 ma ne ko mu ne waaw ma ñëw ñu expliqué ma ànd ak moom ñu ànd ak caat te boobu ñun xam nga suñuy asiko lañ yor daf ñoo jël rek pour ñu dem dóoral ko ñëwaat mais ci biir loolu ma gis engagement bi nga xamante ne nii xam nga moom am na ko moom Birama ma ne amul solo loolu passé ma delluwaat Mauritanie comprendre nga élection locale yii ñëw yii passé mooy yi nga xam ne nii ci lañ falee maire yu 2022 yi boobu laay doog a liggéey ak Birama Niang ci liggéey bu takku li tax man la boobu laay liggéey Birama Niang ci liggéey tax parce que daf ñoo jël dafa wax caat boo yooyu soxla naa leen audience te li tax loolu dafa subventionné te ASC yëpp ñëw ba ci sama ASC subventionné leen comprendre nga te du maire du dara est-ce que yaay comprendre bi mu defee loolu subventionné leen ma woo gaay yëpp Serif njëm si yàlla na ko yàlla yërëm mu joué ci moom it rôle bu rëy mu ne ma El Hadj mu ne ma ñun ànduñoo kenn suñuy asiko lañ ñoo di dem mais kii nga xamante ne nii ASC bi lañ am mu ñëw def ci lii nañ ko fexee jàppale ma ne ko loolu amul benn problème yow suma grand nga loo wax dañ koy def gaay yëpp joxoñ ko mu invité ñu fële Karedas ñu invité Karedas ñu toog wax suñu kàddu ñu ne ko junde incha allahu rabbi ay asiko lañ yor ku ñu woo dinañ la dóoral mais suñu carte ak suñu lépp yow yaa ko moom incha allah yow la ñuy jàppale di sa comprendre nga yàlla def teguñu ci 15 jours suma yaay génn àdduna bi suma yaay génnee àdduna xamante wuñu carrément mais mu ñëw am ci taxawaay bu rafet kóllëre boobu taxawaay bi mu ci am bi muy ñëw fekk na lépp mën na comprendre nga mais enveloppe bi mu ñu jox rek ëpp na nag comprendre nga te gis nga genre dëj yooyu parfois après mun nga ci am ay bor yoo xam ne comprendre nga bi loolu peesoo sam papa woo ñu ci kaw ñu yëkkati enveloppe bi jox ko ne ko lii kat diw moo ñu ko jox mun diw moom la ñu ne ko politicien la mu ne ñu ne waaw mu ne waaw baax na teg na le biñ toogaatee nag di waxtaan bi gan yi demee bañ toogaat di waxtaan mu ne li ma bëgg mooy ki nga xamante nii seen dëju yaay xamul leen ko mu ñëw te dafa ñëw sax ci rob bi comprendre nga ba pare di yéeg ci kaw di waxtaan ak suma papa biñ ñëwee wax suma papa kooku doon fi ñëw moo ñu jox enveloppe bi mu ne kon jàppale leen kii te ñun suñu ndigalu papa lañ am ñu jàppale ko te élection boobu 15 jours gis nga liñ ci daj Pape Sow mi nga xamante ne nii moo nekk Sangalkam journée 100000 la ñu jëloon dañu ko fay journée 100000 ñëpp fii boobu kii yi commencé gul benn yoon lañ dem dóoral ko Eumeu Diop moo ñu boole woon ak moom li may wax nii na daw fépp man du ma tricher biñ ko dóoralee benn yoon bi Birama xewlee dañoo arrêté lépp dem di ko dóoral di dóoral Birama di ànd ak moom ma liggéey si nag liggéey bu mucc ayib ak ñi ma àndal loolu passé ñu nekk ci jàmm ak salaam mais tey damay wax fii loo xamante ne nii
président Birama Niang lii man maa la ko wax te di nga ko dégg président ku baax nga yow amoo moroom jaxaay fii soo fekkoon ne rek ñii ñëw ci yow di yàq may nañ la jàmm yow da ngay tëdd sa kër ñëpp votel la barki Seydina Muhammad mais chaque jour ñoom ñoo lay wax loo xamante ne nii yow da ngay taxaw sax di wax loo xamante ne nii leader carrément même bu xamee loolu sax du waru ko wax maa ngi jégalu nag waruma laa wax looy wax mais tamit nit ku la bëgg da lay wax li nga xamante ne nii moom mooy réalité téye leen seen carte soxlawuma seen carte loolu président ku bëgg nekk dara doo wax loolu surtout maa nag ngay politique beneen bi mooy ñii ñëw ci yow di wax mënuñu la indil dërëm mënuñu la ko indil benn nit mënuñu la ko indil ñoo lay yàqal nag ñi nga xamante ne nii dañ lay indil junniy personne comprendre nga te nga bàyyi di jël juróom di ko jëndee junni loolu moo la yàqal lépp loolu man maa ko wax nii devant man ak yow dëgg la nag àndatuñ ci politique parce que la moo tax àndatuñ ci politique man fu ma nekk fu ne dama fay joxe sama contribution mais kóllëre ak jàmm ak salaam ak ngor ñu ngi koy ànd ba léegi loo xewle dinaa ñëw foo ma woo dinaa ñëw fu ñu daje respect bi ma la joxoon démb moom laa lay jox ba ilaa yow mi diini peut-être ay nit bu ñu bokkul conviction mënuñoo ànd ci politique loolu kese la mais président Birama Niang kenn gënu ko suma xew bi dafa bàyyi léppam te boobu dafa tombé woon nag sax ñoom Farba Ngom ñëpp woote mais léppam la bàyyi est-ce que yaa ngi comprendre ñëw jox ma enveloppe guddi biñ nee suba la parce que man tamit nit ki dinaa la yëgal mais duma la topp di la kar-karree comprendre nga biñ nee suba la ma woo na ma fu affaire yi toll ma ne ko ñu ngi ci de mu woo ma ne ma ñëwal sama kër ma ñëw këram mu taal otom jour boobu moo ma wàccee fii comprendre nga xew bi jotaat tamit xoolal mu ñëw mu def ak man ay action yoo xamante ne nii ça sera inoubliable kenn du ko fàtte comprendre nga ren jii élection yii nii barki Seydina Muhammad laa lay wax nii xoolal su ma doon moom du ma ci dugg élection législative yi su ma doon moom du ma ci dugg te bu déglu woon sama conseil tamit du ci dugg parce que élection législative yi yow liste bi nga nekk de poids am diisul wax dañuy wax quoi am na ñoo xam ne nii après dinañ ko interpréter neneen mais ku nekk ak sa xalaat te man président Birama chaque jour dama ciy am sama kàddu même bu ma nee laajuma la sax wala xoola bul wax ak man wala mu bañ ma faale sax man dama ciy am sama kàddu xam nga ndax lan parce que moom moo ma ko ji ñi ànd ak moom ñëpp nag am na ci ñoo xamante ne nii bu ñu sañoon maag Birama ñooy deewandoo boog pour te dire maanaam moom maanaam du ma ko bàyyi quoi mais am na ci ñoo xamante ne nii bu ñu sañoon du ma ko sax xool barki Seydina Muhammad te ñooñu nga xamante ne nii xoolal du ma xool bu ñu sañoon du ma xool Birama li ma ko mënal ñooñu mënaluñ ko man loolu je pèse bien mes mots wax bi sax moo tax mu gudd nii comprendre nga mais loolu taxuma woon a jóg actuellement ci politique bi dama sax xaw a écarté wu comprendre nga continuer développement bi est-ce que yaa ngi comprendre noonu la demee quoi mais bu élection jotee képp koo xamante ne nii jox nga ma sama cër woo nga ma bëgg naa kat nga jàppale ma damay ñëw jàppale la noonu la demee Bamba. Elhadj sa ban kàddu ngay tàggatoo wee waaw sama kàddu bi may tàggatoo nag mooy soo gisee damay am soxla sax du ma ko mën a faj ndax lan soxlay commune bi xam nga lan moo tax xam nga lan moo tax damay am soxla sax du ma ko mën a faj ndax soxlay commune bi li tax mooy ñun li ñu dal laay bañ mu répété wu ci suñuy sët ak suñuy doom wala suñuy jarbaat xoolal booy yi judd fii 2023 2022 yooyu fu ñu fawee amuñu ko suuf amu fi li tax loolu amul canalisation comme ñun bu ñu toogee croix def nii dañ ñu fiy jëlee yóbbuwaat ñu feneen te fii nii dafa jege fépp sédiment mu ngi nii boo jëlee kii bi nu mu tudd waay péage bi mu ngi nii comprendre nga péage a ngi nii foo bëgg a dem fii la gën a gaawe kon
nañu àndandoo ñu booloo ñu takku xeex ko même ñun buñ si jëriñoowul suñu deret jëriñoo ci loolu moo ñuy gën a motiver saa su ne suñu xëyee barki Seydina Muhammad di dem xam nga lan la ñuy wax suñu wooyee fenn ñu ngi dem liggéeyali yàlla la ñuy wax parce que fa ñuy dem kenn duñu fa jox 100 francs te bu dee bagage yi ñuy yóbbu ñooy jël suñu xaalis bopp fay sareet yi mu yóbbu ko tout récemment sax li ma lay wax mooy keroog bi ñu demee Baye Amadou Camara suñu sëriñ suñu xarit jox ñu machine yi ne ñu dégg naa seen vocal yi di maanaam dégg naa seen réaction nab bi dafa sonal waa secteur bële dafa sonal waa Jaxaay te instant bi pour oto maanaam oto manque yi dugg fa dafa metti nan la def daf ñoo jox ñaari machine comprendre nga nañu machine yoo xamante nii nag ndox rek lay yóbbu quoi du yóbbu leneen lu dul ndox boobu ba léegi comme ñun ñoo jël engagement bi démb mooy 49e maison yoo xamante ne nii dañuy woo hélas xoolal ñu xool seen ginnaaw kër yi ndox mi day génn ba génn foofu yëpp duñu amatu cour buñ toog su ko defee ñun bu guddee dañuy ñëw indi machine bi defaral leen ba ñu naaj léegi laa fa jógee ñu ñuy sant Jaxaay ak gàmmu gi xam nga gàmmu gi seetu Jaxaay la ku ne dafiy ñëw ku ne dafiy ñëw am na benn émission boo xam ne nii sax di ma ko jël ma wax ci réaction bi nga xamante ne nii Baye am na ko fii ci commune bi quoi xam naa loolu du xaj ci émission bi mais dina am benn jour boo xam ne nii di nga ko jël comprendre nga incha allahu rabi Bamba yow tamit ma lay sant di la gërëm di sant waa 100% Jaxaay Parcelles commune di leen gën a ñaax ne leen lépp loo xamante ne nii Jaxaay la ñu ngi koy def fii nañ ci ñëw dugal ci seen loxo parce que naafila dafa bëri ay façon am na ñoo xam ne nii dañuy sangu ba set jàpp ba set dem si jàkka ja di naafila am na ñoo xamante ne nii nan la ñuy naafilaa seen poos lépp lu ñuy def ci jàkka ñu génnee seen poos naafila ci mais am na ñoo xamante ne nii amuñu seen poos seen temps lañ ciy naafilaa ak seen doole lu ñuy liggéey ci koñ bi loolu yàlla nga koy defal demal nga jàpp ci nga liggéey parce que loolu moom mooy tax avancement am quoi di la sant nag di la gërëm di wax merci beaucoup.